mun na day sax waaye booy ba du la ko bàyyi see Kandji ñu ngi lay bëggee di nuyu dafa Kandji toute la famille Kandji maa ngi leen di bëggee waaw kenn du Kandji maa ngi koy bëggee professeur Kay may ko espace waaw sax na sàpp de lii lamb dina métti ndeysaan gi te cere ndawal Falla yal na ko yàlla jégal te xare ko àjjana parce que loolu ay yëfam la ñuy nuyu toute la famille Baldé di féliciter Pokola di encourager gamer Talfa li lay wax ne loolu mooy làmb xam nga gintee moom boo ko tëggee xel ci Fallaay lay dem ba mën a ñaay di ko sàkku ci yow waaw acca nuyu ñi lay seetaan a'uuzu billah bismillah inna wali yàlla jërëjëf Serigne Touba maa ngi siyaar ñëpp di nuyu ñëpp di bëgg ñëpp mais surtout les journalistes oui parce que image bu mu mën a am rek ñii ñoo ñu baloon waay donc beneen jox cër dafay baax waay beneen respect dafay baax parce que star amul télé mooy star ku ñu wane nga feeñ ku ñu wanewul kenn du la xam kon VIP bi si yéen njëkkee maa ngi bëgg jërëjëf mais maa ngi bëggee tambour major bi nga xam ne suñu papa la aar dafa yaatu bu ne làmb woykat bi ci la waaw fecckat bi ci la waaw mais bu tuggul rek kenn du dégg waaye ñu ngi gërëm géwél mbaay nga xam ne ku bëgg ñu dégg dafa nga gërëm leen waaw ndax ñoom ku leen faalewuñu la waaw te boobu ngay dégg dëgg waaw géwél dafa gëm yàlla xam nga lu tax géwél gëm yàlla mu waaye am dund waaw sax ñu ko jëndee yàpp lekk ko ay njabootam toog xaar su wax nga comme ñoo bu yàgg na si ñoom ay géwél waaye loolu vraiment loolu am na di gërëm ñi nga xamante ne ku mel ni Fallou Faye dafa mel ni mooy suñu pare waaw mais damay am coordonné balaa may dem balaa may génn fii damay am téléphone en fait numéro waaw parce que maa ngi wax doomam bi léegi di ko wax Fallou du bañ loolu di gërëm sa jigéen bii nga xamante ne Ousseynou Tine sa waay drapeau bi gars yi bëri da leen def iñaan instant bii nii ndax liñ ci wax daa rëy ndeysaan mais kenn du xeeb li nga am kon Fallou ñun xeebuñu la dëgg la te dina la waxtaanee fépp inshallah ndax nit ki boo fonk li nga am rek nit fonk la ko boppam dëgg la may nuyu sama président grand Mboro président Mbaye mu ngi nii ñëw na assistance boobu yomb en fait boo nekkee si équipe bi xëy na nga réew waaw wala déggoo ndigal waaw wala joxoo cër mag bi waaw président pour équipe grand Mboro mooy ki gën a mag waaw assistance am si man su ma ko waroon réew ne peut-être du ñëw kon donc teewaayam bi waaw wane na ni waaw même niveau président bu CNG bi acte yi muy def waaw c'est la même chose par rapport ak moom li muy def looloo njiit kon je suis très content naa si yow inshallah di déggee ñi may déglu ndax ku wax ku ne ku la déglu rek nga bëgg ñi lay seetaan am di nuyu suma adversaire merci di nuyu mbëri waaw ok mbëri acca Boy Baldé ziar naa waaw asalaamaaleykum waaw fay naa la ñu maa ngi sant yàlla jul si yante bi am sama waajur ñu ñaan sama waajur bi ci ñu ñaan sama waajur bi ci ñu lay ziar baax a baax di wax ne yow suñu tax nga fekk nañu ay collègues yu bëri
ñu ci ko ba ñu ñu gën rek ñu ko ñu ko ñu ko yaay ko santé ko bañay ak rek jàmbaar ñu ngi ñu baax société bi nga xam ne Kandji production moo ko jiite. dëgg la di ko ñaanal ak kii. ak Tampico. ñu leen ñaan yàlla dafa leen jàmm. am na solo parce que ñoom ñu ngi ci ginnaaw mbir yi ñoom ñëpp. bien sûr comme ginnaaw ñu ngi ci ginnaaw mbir yi ñu leen ñaanal jàmm ak tawfeex waaw. am na solo ñaan société bi mu dem ci kaw ci kanam bu waaw. yow kii café nga soog. waaw xëy na bon nit botul moo tax sax ma fàtte ko nit day fàtte ko ndax fàtte nga mag borom donc ñu ngi lay remercier di leen gërëm di leen sant ndax ñun seen taxawaay daa mel ni taxawaay ñi ma gënoon ñun en tout cas di leen woowaat ñu yokk seen pas-pas ak seen taxawaay c'est parce que président vraiment jar na lépp loolu. merci man maa ngi si 23 combats 22 victoires. 23 combats dégg ngeen 23 combats 22 victoires benn défaite na leer yow yaa ngi ñaata combat. man yaakaar naa bi weesu 19 combat am naa 12 victoires benn match nul ak benn match nul ak 5 défaites waaw. combat yi moom méngóo na parce que 19 ba 23 moom soreewul xëy na victoire yi moo am tuuti écart waaye xëy na bu la 25 gis na bu lijjanti loolu. Torof looy wax Boy Baldé bi. Boy Baldé li ma koy njëkk a wax mooy ma ñaanal ko jàmm mu am ko ndax des fois dama wax gars yi naan leen da nga dem nit di ko ñaanal musiba wala nga koy ñaanal gàtt fan or que ni bu deewee la lendemain yaa ci war a teg moo tax yéenante jàmm day nekk tawfeex parce que Sëriñ Tuubaa da koy jàngale kon fii la am toll nga xam ne gars yi bu ñuy wax dañ naan maa ngi gërëm waa Jeel ba maa ngi woo mafia bi maa ngi lay génn genre en fait dañuy bëgg nekk ay références yoo xamante ni bu ñu taxawee loolu di wàllu woowu noonu du ñu bëgg di waxee foofu mooy tamit encourager sama adversaire pour ñu bañ a dugg si gaamu game xam nga mafia bi nangam ak nangam en fait parce que li muy jur léegi dafa bëri ay mafia game gisatu ma woon quoi si c'est lancé mauvais ñu bàyyi communication boobu noonu parce que donc da ngeen di influencer xale yi mujjee ñëw boo xoolee ñu fi mujjee toog ñëpp ici bi ñuy doxee ak ni ñuy waxee da nga gis ni Modou Lo waxee na nu ko gën a rafet te terewul mu nekk roi des arènes donc moo xam ne ndaw Tyson waxee na nu ko gën a rafet te terewul mu nekk roi des arènes et cetera Yékini Bombardier et cetera et cetera donc je pense que ni ñun mën nañoo dundal làmb sans guerre mën nañoo dundal làmb sans mafia mais mën nañoo dundal làmb sans nangu alalu jàmbur donc ñu ngi leen di woo si sport parce que làmb bu jaadu woon sax mbër du wayam ndax ay millions la lay fay pour nga nekk noble il faut nga garder li nga yor wala sa sincérité wala sa jàmbaar parce que yooyu ay valoriser làmb en fait bon mu ngi loolu quoi donc su ma adversaire li ma koy wax mooy dama koy ñaanal jàmm jox ko cër parce que boo xoolee sama combat yi passé pour ma comprendre xam sama 23 combats yi ni ma entraîné par rapport ak bi c'est diamétralement opposé pourquoi c'est parce que dama la respecté respect boobu laa respecté boobu kon maa ngi tudd di jógee maa ngi bu respecté du ma saaga waaw naka lan la day mbugoo lii li muy wax lu nekkul ci moom li nga lii làmb rek la kaf fooree la fii kenn ku ne danga am ay waajur fonk leen soo sañoon affaire caaxaan yi kenn ku ci sa waajur damay dégg kon nag warumaa ñëw maa ngi tudd tax suñu Ousseynou kii bi nu mu tuddati saltige bu mag bi maa ngi jégalu bu baax a baax ndax sànq bu ma fekk fii daf ma saaga mais xamoon ne yaa ngi fi moo tax ma fayu mais su ma xamoon ne yaa ngi fi wallaahi azim kon ma fayu maa ngi jégalu bu baax a baax maa ngi nuyu promoteur bu baax a baax bien vrai que xamante ni maa ngi nuyu bu baax di la wax ne su ma sañoon nga bee ci samay supporter sama sécurité supporter parce que ñun dañuy jógee si bu xutaan Kër Moussa tudd Jandeer dañuy jógee Kër Moussa si bu xutaan tudd Jandeer di indi mbooloo bu bari ay taal yu bëri lañ fi indi suñu sañoon nag loolu nga dimbali bu baax a baax suñu wàllu supporter suñu sécurité supporter quoi waaw di nuyu sama sëriñ na sëñ Abib Gueye xaddamu sëñ Mansour borom daara ji di nuyu sëñ Aline di sëñ Paate di sëñ Babacar buxu maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu sama yaay boobu baax a baax en fait barki démb dama toog si benn plateau Lutte TV am suma benn naataango bu ma fa fekk du ma tudd turam parce que comme nekk bi il est récent ma ziar ko déggee ko après ñu wax ko si àgg ma dama fekkoon Issa Iba Mar nga saaga ma après ñu wàcc suuf ma ne ko dafa am loo xam ne footul biir néeg la dégg nga footul biir néeg la xam nga tey man bu fekkee ne bu ñu xaw a kaanu mu ron man du ma fen ngir jëm moom damay sàmm sama kaan ndax jullit dina def lépp sa fen en fait
même li wax bu fekkee man maa ko def. non yaa ko def waaye ma ko def. mais quand je te parle il faut que tu m'écoutes ma terminer parce que loolu mooy xam-xam moo fekk parce que tey li nga xale yi def je pense que man amul wiiri jaay na lan laa yaa ko def rek coow li jeex yaa ma saaga du ma saaga gis nga man ak yow ay naataangoo la ñu non man pour laa man lakkat laa man boo ku ma saaga dañuy rend fii ci arène nationale bi yow ma suuf wala ma suuf ko fi yaa ma dégg loolu teewul ko ba ma neex te bu ñu waree bëre dañuy bëre bu ñu waree xeex dañuy xeex loolu moom kenn mënu tey génn man moom dañuy xeex bu ñuy bëgg a dee dañuy bëre ba ñuy bëgg a dee yaa ma dégg mais dafa am loo xam ne du yorul lamb ci gaa dégg loolu laay nakar bu baax a baax te xamuma lamb moo ñu boole kii bu buggee kii gën a ñëw jam-jam yi kii bu buggee dañuy xeex ba ñu bëgg a dee te damay xeex moom sax non dañuy xeex kii il faut ñu xeex kii il faut ñu xeex il faut ñu bëre loolu amul sama dem da ñëw loolu moom biti la fanaan bu yow mu préparé ko li ma waxoon démb parce que moom laay wax dinañ xeex dañ bëre man moom loolu déglu ma ci ginnaaw mais loolu du dara parce que moo ma jib ci làmb dama jib lu làmb dafa moo mag kay waaw kii bu doon bëy taaloo ma nga am kii bu doon bëy taaloo ma mën naa wax eggale rek merci comme jotaay bi dafa yàgg eggale rek waaw damay bañ ñu def comme fi xale yi def comme muy yuuxu en fait ñii duñu am lu ñu yóbbu waaw bismillah waaw donc damay bëgg ñu teg ci easy rek coow ji bi merci voilà incha allah bu neexee yàlla li ma woo ma dinaa ko ci wujj man maa waxoon ne bu suuru combat boobu fi ma teg sama tànk du ma reculer un pas n'est-ce pas maa ko waxoon man de mu dellu ginnaaw de man arène nationale bii mbër musuma gis ma dellu ginnaaw yow da nga koy essayé da ngay essayé ma dellu la ginnaaw man la laa lay ñaan professeur da ngay essayé ma dellu la ginnaaw man musuma génn sama moroom góor musuma ko dellu ginnaaw ci lamb ji yow fekk nga sama combat yëpp fekk nga sama combat Moussa Balla Gaye yëpp nga fi ay góor gi étudiant yëpp nga
dem jëli si suuf naa jël xam ngeen loolu gars yi xam ngeen loolu xeex si kaw sàcc si suuf dama wax lu bëgg sàcc si suuf yàlla dafa fàtte nga yoon kon xeex bi na sax si kaw man lu laay jàng jëli si nit ba waxu ma maay juma wala maa lay juma parce que communication bi yàlla dafa bëri ndax tey maa lay juma yaa may juma loolu ku ko def lu ci kaay mais maa ngi siir ba génne noonu pour juma balaa 19 heures ñëpp seen xam ne dama sama kon loolu yaakaar naa benn communication bu baax drapeau fan fay la ñuy bëre ba pare